أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret kàttan la. képp koo xam ne da ngay santit ak néew kàttan wala ak tële fexeel ba def secret bi incha allahu rabbi bu dee lu yees la fa lay yam bu dee loo xam ne daf la dal incha allahu rabbi dina wér ci nim gën a gaawe muy benn baytu burdu bu am solo ak benn saara alquran di secret bu gàtt waaye di secret bu wér di secret bu bari njariñ lool. bala ñuy gën a yaatal ci secret bi dañ la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gut nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yii muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ wala nga contacter ñu ci numéro Gambie bi bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër. mbokk yi nga xam ne dañuy tuwa garab yi kàttan yi ma garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si tuwa rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah foo man di nekk dañ ci jot ci ni mu gën a gaawee. mbokk yi ñu defa fàttali bu gàtt ci njariñ yi nga xam ne garab gi di musxam làmboo na ko. mbokk yi garab gi di musxam dafay yokk kàttan bu baax dafay yokk mànni bu baax dafay dundal walax njaan. képp ku si teewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allah dañ ci jot ci ni mu gën a gaawee. kon dañuy ànd ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey. mbokk yi bu fekkee télé daf la dal wala ak néew kattan fexeel ba def lii da ngay bind bayti burdu bi ñuy wax lawlal hawa lam turex damahan ala talalin wala ariqata bi dikril baari wal xalami nga boole ko ak xola a'uuzu bi rabbil falaxi ba saar wi jeex wala a'uuzu bi rabbil falaxi min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafasaati fil uqadi wa min sharri hasidin isaa hasada. boo ko bindee nii boo koy bindee na nga fexe ba bind ko fukki yoon ak juróom-ñett muy xadadu xayyu. boo ko bindee nii mbokk yi da ngay fexe ba wut lem nga boole ko ak saafara si maanaam boo wutee lem boole ko ak saafara si da nga ciy naan lem xorom tuuti suukar saafara si waxtu woo xam ne dem nga ba tëdd jot ba nga xam ne tëdd rek moo des da nga ciy naan waxtu woo yeewoo tamit fexeel mu njëkk ci sa biir nga dellu bindaat ko fukki yoon ak juróom-ñett nga def ko saafara boole ko ak maanaam garab gii ñuy wax garabu xay sangoo ko incha allah dina gën ne gàllankoor te dina ak tele incha allah.